salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen dalal ci seen chaîne Mr Sall and English Learners tey nag suñu leçon mi ngi jëm ci ay façon yi ñuy waxee I don't have money maanaam ni ñuy waxee awma xaalis ci beneen façon que I don't have money donc dañuy yokk suñu vocabulaire rek li jëm ci wàllu woowu. Donc balaa ñuy commencer bul fàtte liker commenter partager aussi bul fàtte abonné bu dee abonné gu ci chaîne bi Mr Sall and English Learners fi anglais lañ fiy jàng. Donc bari na façon yoo xamante ne dañ koy utiliser pour wax I don't have money. Bu dee am nga yeneen yoo xam nga andi ko ci commentaire yi. Donc bi ci njëkk mooy mun nga wax I have no money. I have no money ak I don't have money ñoo yem donc même chose la boo waxee I don't have money ak I have no money donc yaa ngi wax benn wax boo xamante ne benn la. Am na aussi beneen façon mun nga ne I am penniless. I am penniless ak I don't have money ba léegi benn la maanaam yoruma dërëm yoruma fisin. Mun nga wax aussi I am short on cash. I am short on cash. I am short on cash aussi façon la pour wax yoruma dërëm maanaam dama manqué xaalis awma xaalis wala nga ne I am broke. I am broke donc normalement I am broken la ñu war a wax mais fii juste pour dire I don't have money maanaam awma xaalis mun nga wax I am broke. I am broke mooy dama daanu yoruma dara yoruma dara. Beneen façon boo xamante ne aussi dañ koy utiliser pour wax I don't have money mooy I am down and out. I am down and out maanaam dama daanu carrément dama kaw maanaam yoruma fistin yoruma dara wala nga ne I am badly off. I am badly off yoruma dara dama banque. Ok I am badly off dama banque yoruma fistin wala nga ne I am lacking funds. I am lacking funds maanaam dama manqué ay fonds donc façon la beneen façon pour wax I don't have money I am lacking funds wala nga ne I am through ok I am going through hard times. I am going through hard times maanaam maa ngi traversé ay période du métti yu difficile. Voilà donc mbokk yi li leen andiloon ci seen leçon beneen façon bu ñuy waxee I don't have money maanaam beneen façon bu ñuy waxee awma xaalis. Donc bu dee leçon bi am na loo ci jàng bul fàtte aimer bul fàtte partager pour yaatal géew gi ñëpp jot ci te nga bañ a fàtte aussi abonné donc dig daje beneen yoon incha allah ci beneen leçon ci beneen façon merci.